gure mo golle way nga xol mo xol nga na ma yam xol lo xewali kay bosi mako amé fi la rew mu tollu rew mu tollu fen yow da nga xam pour rew mu tollu man ma xam pour rew mu tollu ay boy dema boy man la décapitay hututu bu gamé nañu gina day lan boy dema man la Qcity record lañu brigade dimba nan dama tip Sophia Swan record la brigade Sophia men man la ma la ma la lo xam kan ñu imagine comme sobi comme upcoming artist a perform sobi je tat artist ci bo xam perform man tane ana gudum su man tane do ma deglu mu way yo ñu ne half la fay half fair benen half bi way sobi je ko upcoming artist perform be ha pass tout ñu fay sound ñu fay fay télé fay lif yépp ndaw iñan fek am mom ngi joss bu ngey dugasi sobi je na oh so mi na ne sobi dañ ko defar pour upcoming artist man da moma bu ga jomal gambian ngeen ñu support suñu lifin gambian artist nga war ko support nga koy fight man dama tiddi mang fa won nga ne ma lan yo do mo non lo man ta nekale ah man dal mo ma understand ara mo won la deug la